ذكروك عندي في حديث عابر شوقا فأغرقت dee du ak tàqalikoo de ndax leer na ma ne àllaaxira danañ daje waaye tàqalikoo mooy bu ñu yàlla attee ba pare kii jëm aljanna kee jëm sawara yàlla nag ñu boole biir aljanna firdaw si ñoog jullit ñëpp. وكأنه خبر نتاني صدمة جمدت بوقعته جميع مشاعري عجبا ألم أبكيك. àdduna ñetti fan la démb weesu na yaa ngi ci tey suba xamuloo naka lay demee.